jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur Bantamba TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen jaajëfal di amaan mbégte tey di leen dalalaat fii sur la Bantamba TV tey nag ñu ngi biir ginnaaw raay ñu ngi biir Gétto fekk si xale boo xamante ne ni dafa bëre samedi bëre bu rëy bëre samedi bëre boo xamante ne nii bu jaaxal amateurs yi jaaxal supporters yi mi Mady bu Zap moo appliqué la woon journée Bamba Milano la woon mu nekk combat bu neexoon ki nga xamante ni mooy Mady bu Zap am ci ndam tey moom lañ seet si war a dugg si koñ bi war a wax ak moom war a waxtaan ak moom war a waxtaan ay dëkkandoom war a waxtaan ak njabootam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu nekk ci lalu hôpital yi ñu ngi leen di jaajëfal suñu xel ñi ci yéen yàlla leen yàlla defal jàmm yàlla génne leen foofu noonu may leen wér gu yaram ñu nekk ci prison yi tamit ñu ngi ñaanal yàlla suñu borom yàlla delloo leen seen njaboot ñoom tamit di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ñëpp c'est le Bantamba c'est le Bantamba c'est le meilleur maa ngi ci ànd ak sama cameraman Cissé ñu dem laa ilaa adversaire bu ñëw rek ñoo ngi toog di ko xaar dañoo entraîné na toog xale bu ndaw la demagul fenn. nga ne même Mady. même Mady. ana Mady. Mady mu ngi fële. naka victoire bi. neex na de. waaw kan ngeen soxla instant bi. kan. bu jàmm. kay. naka Gétto. Gétto ñu ngi nii rek di neex. victoire bi victoire ñu ngi koy dund am mbégte rek. waaw si jàmm ji. billaahi. ana mbër. mbër a ngi si ginnaaw. ñu dem seeti ko. waaw seet ko lu nii. yox la jëli ko mooy loolu. yaay booy naa def. ay fii. dafa mel ni cere ngay tay de. waaw. ñu ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi leen di delloo. Mady lan seet si woon tey. waaw Mady sama rakk la. man maay magam maay yaayam. maa ngi koy ñaanal. yokk ak wér di ñaanal waa koñ bi. di ñaanal waa Mora yëpp. si kaw si kanam. kan mooy Mady suñ ko bëggoon a xam. Mady daa xale la dama ko bàyyi waa koñ bi. ñoom ñooy suñu lépp. bu Mady eggee fii ginnaaw yàlla ak yeneen bi ñoom la. waaw Mady daa turandoom bàyyi ko si ginnaaw. turandoom mooy lépp moo ko taxaw ba mu egg fii tey. waaw ñu ngi koy ñaanal daa si kaw si kanam. jërëjëf merci beaucoup. ngi noonu dégg ngeen waa koñ bi dégg ngeen seen waa kër Mady bu Zap lan seet si tey doomu ginnaaw raay bi doomu Gétto bëre combat bu rëy samedi bi passé moom lan seet si tey war a waxtaan ak moom mu wax jëmale ci prochain adversaire am mais mbër maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar Jéeri Ngoone doomu Pikine bi maa ngi lay ziar bu baax a baax waaw maa la gën a bëgg naka taw feexi nag. mais mbooloo bi ñu fi fekk tey. waaw gis nga lépp maa ko sëkk ak ñoom rek ñu nekk ñu baax rek ñoom ñëpp a baax seen yaay ak seen papa yi ak sama àndandoo yi ñoom ñëpp a baax ma si dund ko ak ñoom sëkk ak ñoom bilaay walaay ñoom ñoo ma ko jiin rek teraanga bu rafet la rek ma delloo leen ko. dafa mel ni dafa yàgg de lii nii àndandoo. yàgg na man bu dul dara doomu ginnaaw raay laa doomu Pikine laa fii laa juddoo sama jeunesse yëpp fii laa ko defee ñii laa am waaw mënu ma am ñeneen ñu gën ñii waaw moo tax xam nga rek su may wax si ñoom nii ndax sama xol day tooy quoi vraiment aw ma lu dul ñoom ndax fii laa juddoo sama lépp fii la waaw aw ma lenn lu dul ñoom aw ma lenn lu dul ginnaaw raay aw ma lenn lu dul Pikine tamit waaw. ñu ñëw ci préparation combat bi ñu ne combat bi dafa yàggoon yow bañ nga sax bi da nga ne woon dañ ne woon bëggoo ko woon jël mais. waxtaan ci combat bi dafa yàggoon ba nga jël appliqué. waaw dëgg la moom bu dul dara sax appliqué moom dafa yàgg a bëgg a bëre ak man boo xoolee ñoo bokkoon école ñuy tëkk wante foofu ñu yàlla di def ñu dem ba làmb boolewaat ñu waaw. ñu bokkoon école. ñoo bokkoon école waaw martyr laa doon jàngee moom tam muy doon jàngee martyr waaw xamante ne woon nañ bu baax mais xëy na démb la ko yàlla dogaloon ñu war a bëree waaw. nga simeeku arène nationale ñëpp ne Mady fan la nekkoon dafa mel ni da nga wàññi poids. waaw combat bi noonu la laaj coach yi ñoo ma teg si code ñu mel ni coach Mbaye Zap ak coach Codé coach Ibra coach Serigne xam nga bébé Sey Pam dañ see jàpp bu baax a baax ñoom ñoo ma préparé physiquement dama wàññi poids sax boo xool mais waroon man su ma neexoon ma entraîné ko ba toll ni moom mais combat bi moo laaj loolu quoi moo tax ma ñëwee noonu wàññi poids pour mu mën a bëre ak moom normal. amateur yëpp dañ ne combat bi amoo ci sens parce que ba ngaa simeeku sa adversaire simeeku ñëpp jox faveur bi sa adversaire non man tàmm naa di bëri ay lourd suñu écurie am na ay poids lourd catégorie boo bëgg am na fa 100% Pikine tamit di leen woo bu baax a baax waaw ñoom seen initiative bi ñu def rafet na muy Prince muy Mady muy Waranka xam nga muy champion Pikine ñi Eumeu Sène ñëpp ku si am combat dañuy boole doon benn di jàppalante ñoom Eumeu Sène bu mag ñëpp si ñëw jàpp si xam nga teg ñu loxo bu baax a baax waaw ñoom ñoo leen sant bu baax surtout Zoro tamit. yéen ñaar ci biir combat bi ngeen bëri bu métti combat bu métti am xeex am bëri. lu tax nga gën a favoriser bëri bi da yaa ko dàq bëri wala. non soo gisee ma favoriser ma xam ne bëri moom yàgg-yàgg si bëri lay jeexee moom mënoon naa fa ñëw di xeex comme moom mais comme dafa am si lu ñu jóge woon
xam nga supporter tamit dañ teg foog ñu leen wàññil coono nekk bi di xeex bu métti bi amul benn sens ba mu yëgu boo gisee buntu nga def li ngay def nga dem sa yoon quoi moo gën man loolu moo ma taxoon a jóg bëre daan dem sama yoon quoi boo xoolee première action bi sax arbitre bi moo ngi doon jéem a atte mën a xaama ko ne action rek gën a leeral yeewu samay supporter waaw bëgguma combat bu yàgg quoi. sa adversaire am na doole. waaw am na doole bu baax a baax am na doole macha allah liggéey na di ko encouragé yeneen combat xam nga yàlla may ko si ndam tamit. bi ma sa ñaata combat. bi ma sama 10e combat 8 victoire 2 défaites laa am. 2 défaites nga am 8. waaw. kan ak kan moo la daan. kii Gorofil ak Dame Suger waaw sama victoire damaa dugal sama recours maag kii confiance waaw boobu génn na de mais gars yi waxuñu lu leer mais man victoire laa ko considéré moo tax ma ne am naa 8 victoire 2 défaites waaw. yaa confiance lan waxoon ni da ngaa teg fees. waaw te loolu dara amul sama ko daan jël bu leer nañ waaw mais comme loolu passé na man du ma si waxati man sama victoire considéré naa ko victoire waaw mooy loolu am naa sama victoire 2 défaites waaw. sama gars yi moom xam nga rek lamb comme moyen de sens la moom alliance. kii armée bu benn baraak waaw armée bu benn baraak buuba bu ñëwee tamit ñu bëree waaw Maguette Seck kéwal bu bawal Giro Seras tamit su ñëwee ñu bëree ñoo ñëpp bu ñëwee ñu bëree waaw ak Bour Sine bu bawal ñoo ñëpp bu ñëwee ñu bëree ragaluma si kenn pare naa pour bëre. lan moo tax nga ciblé ñooñu. maa ngi ñoom lamb boole nañu il est temps ma bëre ak ñoom billaay dàq ñu ma bëre ëpp ñu ma mbooloo waaw te man doomu Guinaw Rail la doomu Pikine laa jaratu jàmbaar mooy daw sama yaram waaw. lan moo tax choix bi nekk armée. non armée dama xam ne kat moom moo ngi si lamb bi boobu ba léegi puusul paasul di may booy sens dama jox sama sens ma bëre ak moom waaw lamb boole nañu dañoo ñu bëree. armée ak kii Bour Sine Maguette Seck ñoo ñëpp bu ñëwee maa ngi ñoom lamb la ak armée Bouba waaw nañ ñëw nañ bëree billaay walaay waaw pare pour bëree ñoom ñoo ñëpp ubbi naa sama buntu ñoom tam nañu may sax ñu bëree. mais lan moo tax Mady di yéex am combat bi lan moo tax loolu. non damaa nekkoon xam nga benn ménagère moom yoroon Saliou Ba di ko nuyu au passage xam nga yàlla dogal sama diggante ak moom donte musul ñaaw sax chaque at benn yoon laay bëre chaque année ba ma dalee sama carrière ba léegi chaque année benn yoon laay bëre. ci mbër bu ndaw. loolu ma yàggal mais nii maa ngi nuyu sama nouveau ménagère bi Matar Ndiaye di ko ñaanal sama premier jàppante ak moom mu jox ma si grand. chaque année benn combat la doon bëri sama carrière ba pare journée samedi rek laay bu suma bëre dimanche alburax talal naa leen loxo Serif Anne digoon nga ma combat wax la ak Baye Ndiaye pare naa pour bëre moom saison bi déwén incha allah waaw pare naa pour bëre ak alburax quoi incha allah. yoon la nga bëri ci combat yi ci journée yu mag yi Serif ñu ngi la ci woo bu baax a baax waa assurance jàmbaar maa ngi la ci woo bu baax a baax nga jàppale booy bi mu bëri ci combat yu mag yi dafa war a bëri journée Gaston production dafa war a bëri journée jàmbaar dafa war a bëri journée alburax waaw musul bëri ci journée yooyu te champion la ndaanaan la Guinaw Rail lay génnee mi ngi ci 8 victoires 2 défaites kon yoon la lamb jàppale ko bu baax a baax xale la te mën na li muy def bëgg na entraînement yaru na mën na li muy def te day indi mbooloo kon na si ñëpp jàpp. oui mooy yoon de waa Guinaw Rail xam nga dañu maa taxaw bu baax a baax aw ma seen fay quoi vraiment Guinaw Rail aw ma seen fay surtout sa waa Pikine tamit aw ma seen fay di sant sama ami d'enfance yi Koulim Dioum Ves Lamine Ndiaye Arfang Sana Yanku aw ma fayam waaw coach Mbaye Zap mi aw ma fayam Arfang Sana aw ma fayam mu ngi nee sama doom ndey la Pape si moto sama gars yi suñu waa kër suñu jigéen koñ suñu waa kër aw ma seen fay jigéen ñi sama jabaru mag yi sama mag yi jigéen ñoom raamata daba di ko lim juum dañuy sonn di sarax su ma amee sarax dañ ciy sonn bu baax a baax taxaw waa koñ bi tam même chose ñoom safoo nenne aw ma seen fay billaay ku lim juum aaroki xoolal saa yi ma jógee entraînement dafa ma jox ndékki ba suur te du ma laaj dara waaw du gërëm sama grand bi ñuy wax sambu tamit da siy jàpp bu baax a baax sambu caare. mais sa diggante Giro Seras. waaw sama diggante Giro Seras bu paree rek promoteur yaa ngi fi man pare naa pour bëre ak moom. pour bëre Giro. at bi sifflé moo ko fi bàyyi bu taxawee daanu bu dawee daanu. sa diggante ak Taxe Seras. bu ñëwee ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom bàyyi ma kenn dégg nga man bëre làmb moo ma ñor ku ñëw ma jël surtout nii ma lim nag dama ñooñu moom ñoo ma si gën a soxal waaw ñooñu ñoo ma gën a soxal quoi waa Guinaw Rail. mais Mady wóolu sa bopp la wala. non du wóolu sa bopp sax koñ bi ñoo ma ñaax rek ñii ñoo ma ngemb ñii ñooy sama galaaj ñi ngay gis nii ñooy sama galaaj waaw suñu ma ñaanalee sama xel dal na. ñu gis nga daan say supporters ñëpp ne victoire bi may nañ ko Prince. waaw dëgg la si loolu laa bëggoon a ñëw yow sax lamb Prince la Prince laa doon bëreel Pikine laa doon bëreel ndax bu dul dara dafa nekk nit ku baax di def ay actes yu rafet yemale mbëru Guinaw Rail yëpp yemale mbëru Pikine yëpp waaw di ko ñaanal jàmm prochaine fois yàlla may ko ndam. te ñu xam nga ni sa combat bi appel vidéo la doon woote pour seetaan ko. dëgg la def na lu nice sama waay sama lonko la ñoo bokk entraînement di def lépp waaw di ko gërëm bu baax di ko ñaanal beneen lamb yàlla may ko ndam ñu ngi si ginnaawam waaw tey ak suba fu mu dem na fu mu ñu woon ñu wuyu si ko incha allah waaw jàmbaar dëgg ngoog. mais coach. waaw yor mbër métti na de. waaw
métti na ci ku ko bëggul jéeri mais neex na ci ki ko bëgg te ñun produit yi ñu yor ginnaaw raay nii amuñu ci problème dañoo bokk ci ñun ñu xam leen yar leen tàggat leen kon bu dee day métti ci beneen côté lay méttee mais du suñu côté ñun waaw. mais préparation bi métti woon. waaw métti na méttiwul parce que premier jour biñ nee ko appliqué lay bëreel biñ demee ba ma yóbbu ko bi ñu taxawee wax ñu présenté leen laa ne ko boo entraîné da ngay daan appliqué te ñun loolu dañ ciy sant yàlla parce que biñ ñëwee fi ñu ko teg jaarale ko fa la jaar moo waral ñu am ndam lii nii ndam li nag bettuñu parce que ñun ki ñu yor xam nañ ko xam nañ lépp luñ bëgg ci moom bis bu ko defee bu demee day def njombe conseil yi ma ko doon jox moom xam naa te lamb ji nii rek la mënoon demee te ñu si sant yàlla bu baax a baax ñi tax ñu siy sant mooy saa yoo gëstoo gis ay nit sa ginnaaw rek soo ragaloon da ngay ñeme te feeg ñi ngi gëstu nag di gis doomu aadama yi suñu ginnaaw yaakaar naa amuñu tànku ginnaaw tànku kanam rek la ñu am. prochain adversaire am kan nga ko bëgg. waaw mooy li ma la wax rek ku ko lamb booleel mu jël te si biir waxam wax na la yoonam moo yéex quoi daf doon bër boo xam ni tey ginnaaw raay fii nii soo doon lim. si ñi nga war a njëkk a lim si la bokk mais yàlla mooy dogal mais du yaafusam nag mais jaar la mais li ci kanam nii am naa yaakaar ni mooy dàq li ñu romb quoi si kàttanu yàlla. ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi wax ñi la doon jàppale ci combat bi. avant tout damay sant waa ginnaaw raay d'abord damay sant waa ginnaaw raay bu baax a baax di sant waa Pikine di sant waa Morona tamit doomu Morona la doomu Sambay Karang doomu Goxin waaw di nuyu waa Jamñaajo tamit di nuyu waa Jënda aw ma seen fay Bawut jam ñaajo ku lim juum Félix aw ma seen fay waaw Fadial aw ma seen fay ku lim su ma naree lim waa Casamance Bouyal Sitaba aw ma seen fay kontaan naa bu baax su ñoom Jidda aw ma seen fay Bouyal aw ma seen fay maa ngi nuyu jàpp si lamb bi yëpp di nuyu sama supporter fan si club Madi bi du nuyu ñoom jegaan 100% bi Omar Xaar Baye Dam Papa Ciss Paa Diouf xam nga ku lim juum ñoom Mouhamed xam nga Daouda sama waa gaal ñoom Sa Oscar bàyyiwuma kenn ñoom Batara Moussa Diouf kulim Dioum Caatu Géto Omar Mbuya Omar Fayam xam nga Lankor kulim Dioum Ibrahima Assane Zori ñoom Ami Faye xam nga ñoom Ramata Omar seen fay quoi koñu lébu yi yëpp benn koñ la mais ba ñu booyee noonu lañ koy koñu léegi ñoom Abdoulaye waaw Baye Mbaye waaw ñoom Aline Diaw xam nga kulim Dioum Babacar ñaax moom mention spéciale suñu jour bi da siy sonn xaalisam bu bëri lay def si lamb bi ba pare di ànd ak ñun répété di ànd ak ñun stade amuñu fayam quoi kulim Dioum quoi waaw maa ngi woo waa mango bi bu baax a baax di wax ñu doon am final ñoo ginnaaw la lépp ginnaaw raay la mais maa leen ñaanal ndam soobee yàlla ñu jël coupe bi quoi waaw di woo ñëpp waa ginnaaw raay waa Mbëbës aw ma seen fay tamit waaw aw ma seen fay quoi vraiment kontaan naa trop di woo paaw koñ bi grand koñ bi jàpp nañ si bu baax gis naa mobilisation bi xam nga rek aw ma seen fay daaw na jàpp na si làmb bu baax a baax aw ma fayam Seydou Aydara da ko yàlla defal jàmm bu baax a baax waaw Jéeri kontaan naa trop si interview jàmm si yow merci beaucoup. waaw Jéeri Ngoné waaw man li mbër wax si laay ñëw gars yi nañ ñëw ñu bëre parce que alxuraanul karim laa war ku mu jàpp sa ngeen ñun ñibbi parce que alxuraan du tari ñaar ñun dañu ko topp ci mbabat yi parce que alxuraan ak bayal kalso yoo xam ne ma lay wax ba ay jamono bayal kalso ay fii nii ku mu sa jàpp sa ngeen laa ñun dañuy jug ñibbi ñun maa ñu ragaluñ dara gars yi nañ ñëw ñu bëre parce que alxuraan kuy takk ngeen ci arène laa bu la maa di jàppee laa ñu ñibbi nañ ñëw ñu bëre gëroo sean nañ ñëw ñu bëre na lekk amaat nañ ñëw ñu bëre mooy Pikine 100% bi ci turu entraîneur yi dama sil jiital suñu grand Gilles Balde ak Zo bu Prince ak Ahmed Ndiaye bu Texas comprendre nga Pikine ginnaaw raay benn la yàlla def na biñ booloo ba léegi yaakaar naa xale yi si boppam sax ñoom xam nañ ne avantage mi ngi foofu ci côté coach yi moom damay jël rek nuyoo bi teg ko ci loxo grand Gilles mu jàllaleel ma ko di nag sant mbokku waalo yëpp sama mbokku waalo yëpp di sant sama soxna nag Madi borom domodaay waaw borom domodaay ak bépp soxna waaw jàpp na si bu baax a baax moom jàmbaar la quoi jigéen bu mën góor la waaw ñaax bu ndaw maa ngi koy bëggee di ko siyaar ata Ahmed Nabi Baye Mbaye bëggee naa gaa yëpp waaye jàmm si yéen ñoom maam Ngoone yëpp bëggee naa leen waaw ñoom Thiam ñoom Modou Fall gaa yi bëggee naa ñëpp bàyyi ma kenn waaw kontaan na maa ngi gën a bëgg noonu la demee Cissé sama caméraman laa ci àndoon waaw ñu demaat feneen incha allah dem seetiwaat beneen champion beneen mbër noonu la fa demee ginnaaw raay lañ ñëwoon tey maa ngi gi seet si doomu génn ginnaaw raay doomu gétoo moom lañ seet si woon tey c'est le Bantamba c'est le meilleur